jërëjëf baax na bari na وكرم الإنسان وفضله على تصوير من خلقه وجعله سميعا بصيرا وهداه سبيلا إما شاكرا وإما كفورا. toog leen te déglu. لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة عبد من الله معتصم بالله بعيد من عباده سواء. وصلى الله وسلم على من بنوره نور الهار والأهبة وجهده انتهاء الكرام والإكرام وبمجده سار من سار وبنصرته رحم من رحم وعلى آله وأصحابه وذرياته الذين أيدوا الإسلام بعضهم ورضي الله عن الطب الرباني والقوس الصمداني المعروف بالقاضي والطاني شريف الأحمد صاحب الختم المحمدي القدر أبي العباس بن محمد بن سالم التجاني سبحان الله من بلد بيته بأكبر الأواني وعن جميع خلفائه ومقدمه ومن تعلق بأشجاره وتمسك بطريقته آمن. وبعد فضيلة الشيخ المحترم الشيخ عبد المطلب التجاني نوجه إلى شخصيتك الكريمة تحية أهل السلام جميعا فنحن نرحب بسيادتكم ونتشرف بحضوركم ونستمد من أعوالكم ونقول أهلا وسهلا فالديار دياركم والأمر أمركم ونشكركم خير الشكر على الخطوات الكريمة التي خطوتها إلينا من هذه الرحلة الإرشاد ولا شك أن وصولكم إلى اتصال نعمة كثيرة للاتصال بصفة عامة والتجاريين بصفة خاصة ولذلك ننظر إلى وجوهكم النهيرة بهذه المحبة والتعظيم والاحترام أيدكم الله ونصركم بجاه جدكم الذي أطلع على الحقائق المصرية والروحية فصار طبيبا لها مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. أقول قولي هذا باسم الشخصية وباسم المقدم وصاحب القرية وبالأسماء جميع القائمين والمقدمين والحاضرين والحاضرات وكل من حضر هذه الجناية شاهد ولقاء المفيد لهؤلاء السادة الكرام البررة. وفي الختام نقدرها ونمر الأيادي والفتح والعين والرزق في القرآن وأن يوفق الله قلوبنا بالمحبة والرحمة. ومن هنا طيب وطيب رحمه الله وإياكم ومن مريدكم عبد فقير ضليل أمامكم على جساس أمير وكل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen waa Sam ngeen xalifa bi Seydina Sidi Abdou Moutalib mu ne jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla matale ci yéen ñëpp. sang bi nee na mu ngi leen di nuyu yéen góor ñi jigéen ñi xale yi ak mag ñi kenn ku ne turam ak santam. mu ngi jiital ci nuyoo bi imam bi ak muqaddam bi borom dëkk ak kilifaay dëkk bi yëpp. sang bi nee na xam na ne ci bëccëg ba léegi yéen a koy teertu di ko xaar waaye loolu danañ ci du ci nekk incha allah. mu ne xam ngeen ne tey bisu altine la mu ne bisu altine bii mu ne am na ay xéewal yi ci nekk ak barke yi ci nekk. mu ne lu jiitu lépp gis boo xam ne mu ngeen koy seedeel mooy gis maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko ci jëmmam ji te ku leen seedeel loolu seen yaram araam na dugg safara. lu bokkul ak loolu mu ne it mu ngi leen di seedeel ne depuis ci suba ba léegi yéen a ngi koy xaar di ko teertu mu ngi leen di seedeel loolu. mu ne bis bi yëpp jël ngeen seen waxtu ngeen jox ko maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane yal na leen ko yàlla wutale na leen ak barke. kilifaay dëkk bi ak magu dëkk bi ci wàllu góor ñi ak wàllu jigéen ñi yal na yàlla yokk seeni fan àndale ko wér ak jàmm ak dal
ñeneen ñi des itam di yëngatu ci mbiru àddina yal na yàlla defal leen jàppandal ci seen i yëngatu yal na yàlla ubbi leen yal na yàlla jox leen wërsëg incha allah taalib yi jàng alquran yal na yàlla jàppandal leen wattu alquran mu ne élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci madrasa bi mu ne yal na yàlla fay leen ci tertu bi ngeen tertu sang bi ci wëy yi ngeen doon wëy yal na yàlla may leen ngañ maay ci seen njàng mi yal na yàlla bégloo leen ci seen bopp yal na yàlla bégloo seen i ñoon ci yéen ustaas yi leen di jàngal mu ne yal na yàlla fay leen yéen ustaas yi ci góorgóorlu bi ngeen di góorgóorlu ak seen jihaad bi ngeen di jihaad ci doomu jullit yi yéen ustaas yi seen pay yàlla ko amee yéen jigéen ñi yéen jigéen ñi sang bi nee na mu leen di nuyu mu leen di ñaanal yàlla ci seen bopp seeni kër seeni jëkkër seeni njaboot yal na yàlla yéwénal seeni mbir ñi am doomu jigéen yi tollu ci am jëkkër yal na yàlla jàppandal leen jëkkër yi am barkeel ñi am jëkkër waaye amaguñu njaboot yal na yàlla wërsëgal leen njaboot yal na yàlla bégloo leen ci njaboot yi barkeel yal na yàlla indi ñu nawet bi julli si mu nekk nawet bu gën a baax ci mboolem nawet yi weesu mu ne Alaaji Sall yal na yàlla fay la ci discours bi nga def fii mu ne wallahi discours bi la am na lépp yan yàlla barke ci yow waaw lii mooy liggéey tuubati ba mu commencé 2010 ba daaw bépp kaamilu alquran bu ñu ko wàcc bépp tur yàlla bu ñu ko dikkaat moom lañ boole defal ko fii mooy chiffre yi ngay gis nii nekk secret boo xam ne kenn xamul nu mu toll ci lépp lu ñu di jëñ ak lépp lu ñu di tëcc bu koy def benn bu ne ñaari téeméer lañ koy wecc ko ñaari téeméer yi dana nekk as tuut soo xam ne nit ki dina ko def ca liggéey ko bota ba te mu nekkal ko gàllaat ci këram ak ci jabatul ak wërsëgam ñu koy bàyyi ci yéen ñu dund stade yi nag ci saa ko xale ñuy jaay ñaata la nag juróom kirante moo fi nekk loolu nit yéen kenn ku ne na ci am benn bu ko defee nga indi ñu fay ci dispensation